nga loolu daal doy waar. sama ñaari gaay yi. sama ñaari dëkkandoo yi. li nga seeg nii joxal ay dara. mais tey lu war a teewaay bi. lamb amateur. waaw. diggante Dame Junior. Siteu bu Ngor. xam nga képp kuy amateur rek di nga ñëw séance si. bilaay di nga bëgg. barke alxuraan te lambu coow la. kon lamb amateur la. lambu amateur la moo tax dinañ ci gis seen bopp. waaw ñëpp si gis seen bopp yaa ma gën a xam. waaw Basi production moom di ko jaajëfal rek. mais naka liggéey bi. waaw liggéey bi ñu ngi si kaw moom di góorgóorlu. metti na de. non trop gis nga mbir dañ lay xëpp ndox. dóor na xeer. xaañ toj sa bopp. mais yàlla baax. dana waar. Bamba Thiam nit ku baax kii. nit ku baax. barke Sëñ Tuubaa maa ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm di bëgg sa caméraman di la siyaar bu baax a baax sama waa ji. mais combat bu doy waar. mais combat bu doy waar ñaari xale la ne man ki si daanu laa yërëm quoi. ndax boo xoolee ñoom ñaar situation yi ñu jóge. combat yërmande la ah. Siteu bu Ngor fi mu jóge heure bi waroon na ko seen fi ñu seen ñoom. doon na nga ci victoire la jóge waaye ni mu ci jógee. ak problème bi. gars yi ñu bëri ñu ngi naan mentalement est ce que loolu lu joué ci maanaam. moo tax tey dafa nar a bëri lu bëri waale lu bëri. digganteem ak Malaw Seras gars yi ne ko xale la. dafa war a wane boppam. moo tax combat bu doy waar Bamba. yow ku baax nga. mais yaa baax. maa ngi lay bëggee. yaa baax waay. yéen a baax. ndeysaan at bi ba nga koy waaj a sifflé. at bi ba nga koy waaj a sifflé. Alaaji Baye Balla mu ba ngi noonu. kii Ndiaye Samb Mbuub moom mooy baayam. jantal ko man kii de damaa gis Alaaji Sarak ma gis ko mu Alaaji mu jël cóol mi am ñum ci def mbay si bilége ci cóol mi penes daaneel ma ne ko lii de sama ak mënu ko. waaw loolu dëgg la xam nga ñàngaan moom boo mokkalee rek ber sa daara waaw moom moo ko jàngi woon muy ndaanaan nag waaw mën a tëgg lool Alaaji Alioune Fall Bassa lañ ko tuddee. waaw géwal pire la nag. Ndiaye daa war a tëgg kuy sa baay Ndiaye Samba Mbuub kuy sa baay Fall Apro. waaw boo mënul tëgg ñu laaj la ko. géwal la dafa judd ci askanu géwal màgg ci yaru ci c'est très normal. ndaanaan la boo ko joxee cóol mu tëgg boo ko joxee ndeer mu tëgg boo ko joxee bàll mu tëgg. tey noo gisee lamb. waaw lamb ju neex rek vraiment lamb joo xamante ni vraiment ñaari xale yi koy bëre ñoom ñaar ñëpp ay champion lan. waaw ku xam Siteu bu Ngor xam ni ndaanaan la donte xaw na am tuuti retard ci lamb am na gàllankoor tuuti ci lamb mais mi ngi bëreeg benn xale boo xamante ni phénomène la muy Dame Signor aussi nekk xale boo xamante ni vraiment mi ngi ci yoon mi ngi dox ay jéego en tout cas ñu leen di ñaanal incha allah que le meilleur gagne daal. que le meilleur gagne et puis Karbala aussi dafay bëre doomu Tëngéej bi xale bi bàyyeekoo Songane Gueye moom tamit daanaan la moom Mbaye Tine dañuy bëre tey fii. waaw combat bu neex tey daal journée bu neex la quoi. journée bu neex dëgg tey daal. Cissé bi bi sifflé na ko. combat baa ngi noonu ci géew bi Baye Balla. Caatu Jolof la. ak ki nga xamante ni moom mooy doomu Yoof. combat boobu war naa mën a neex. waaw war naa mën a neex. Caatu Jolof ak doomu Yoof mbokk yi Caatu Jolof moo ñu wan kanam. xam nga Caatu Jolof yàgg naa ko wax am na dayu mbër. am na bindu mbër. ndaanaan la ci lamb. am na background xale yi bëgg nañ ko. mais dafa am lu bëri lu ko dese ci làmb. su ko amoon. ku mu jàkkaar loolu am nga problème ci làmb. dëgg la de. xoolal Caatu Jolof. dayo bi. xoolal taay bi. mais tey am na bis de. mbër kaamil la waaye am na bis. arbitre bi arrêté na combat bi Bamba Thiam. arbitre bi arrêté na ko. mi ngi wax ak ñoom. arbitre bi si la wan na combat bi doomu Yoof moo ne wan ginnaaw Caatu Jolof moom la ñu jàkkaar lool. ñoom ñaar ñu ngi léewtoo Baye Balla. ñu ngi léewtoo ndeysaan. ba léegi gaa ngi lay laajte. ñu ngi léewtoo ndeysaan Caatu Jolof mbokk yi mi ngi teg tànku ndeyjoor bi. ñu ngi léewtoo ñoom ñaar. arbitre arrêté waat na combat bi parce que lii danda kum danda sore la. waaw danda kum danda sore la. moo tax gis nga mais doo avertissement teel na. doo avertissement teel na. mais Ama Dia mooy bonam la 25 ah. non kooku ndaanaan la. waaw ndaanaan la woo. kooku bu wootee ñëppay teew. mbokkum day Fatma Dia. bu ñuy wax lamb Ama Dia moo tax. ndaanaan la. lamb joo gis mu baax mu jag fii Ama Dia dugal na ci loxoom. jàpp ci moo tax kii jagal bisu jàmbur yi nag sa bis. kenn du ko wax. waaw bésu le 25. waaw Bantamba doon ñëw ñu ne duñ direct. nga ne. waaw Bantamba doon ñëw ñu ne duñ direct. mais am na amul solo. mais le 25 moom. ku direct ku neexul ñu direct. waaw maa wax loolu. Ama Dia. ndeysaan mais ñu ngi jëm ci Coupe d'Afrique de Balla. waa Coupe d'Afrique la ñu jëm incha allah rabbi di ñaanal rek Sénégal nit ku ne sa réew nga am. Sénégal daal ñu ngi ñaan
yàlla mi dara tëwul yàlla na ko yàlla jox coupe d'Afrique bi yàlla na jël ndam li te bu ko jëlee it yàlla nay li gën ci réew mi waaw doomu aadama booy ñaan da ngay ñaan li gën ci yow kon donc comme coupe d'Afrique moom réew mee ko soxla ñu ngi ñaan bu ko Sénégal jëlee it yàlla nay li gën ci réew mi. mais fi mu ne Mara bu ne di nga ko gis Balla. waaw Mara yi tamit yow bul fàtte ni moment bi mooy seen moment yow tamit. waaw ku ci nekk ci ngay bëgg a feeñ. ku ci nekk ci ngay bëgg a wane sa bopp. mais léegi nit ñi dañu yeewu nag. dañu yeewu. nit ñi yeewu nañ nit ñi léegi kenn mënatu leen a nax. xam nga àdduna nag yaa ni moom a gën a wóor maa leen di moom. waaw nit ki mooy xool li ko doy mu dem ca. waaw waaye imposer nit ki pour nga ñaanal ko force. loolu amul fenn. kon nag lu mu nangu nag dagan na ci. bu baax li loolu Cheikh yi waaye boy ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi leewtoo ba léegi waaw dégg nga li nga wax waaw moom laa commentaire bi ndeysaan dañuy jël ndeysaan ñaar ñu ngi mu leewtoo ñaari mbër yaa ngi leewtoo ñu ngi leewtoo ba léegi ñu ngi leewtoo arbitre bi arrêté waat na combat bi nee na ko taxawal arrêté waat na ko ñoom ñaar ñu ngi leewtoo Caatu Jolof ak Doomu Yoff ñu ngi leewtoo Caatu Jolof ak Doomu Yoff ñu ngi leewtoo ñoom ñaar waaye nii may waxee ak yéen Dame Junior mi ngi ci tuus mi di tuus bu combat bi jeexee ci la nu jëm bu combat bi jeexee ci la nu jëm lay laa xelala ñoom ñaar jàppante nañu Caatu Yoff wala Doomu Yoff ak Caatu Jolof lay laa xelala bëgg na ko pàq bañ na ñoom ñaar lii bëgg a xam lii bëgg a am bëgg na ko tegal 16 lay laa xelala Caatu Jolof daan na ko Caatu Jolof daan na ko jëli bu rëy Caatu Jolof daan na ko jëli bu rëy. non.